waa accident bi démb peut-être que ñun bañ julee ajuma lañ ñu ko informé mais ci suba si ba ñuy waajal léegi suñu benn goro quoi mooy Lamine bañ koy waajal si jàkk ji fii man ak ñoom ñoo toogoon comme niñ toogee nii rek bañ ko waajalee ba pare mooy leen comme te kii bi dimanche la te ñoo xëy léegi dem liggéey comme niñ toogee noonu rek xam nga comme niñ toogee noonu rek ma ne leen te ñoo xëy léegi dem liggéey comme te sara si di dimanche la te Njaga Njaay bi fees na kaa la ñu dem ñu liggéey léegi après man si laa yëg si benn oto bi xëy dem liggéey ndekete booy ñoom jël nañ benn oto bu ndaw bokk si convoi bi dem si la nag yàlla dogalee léegi li mu dogal waaw suñu borom moom kenn mënut a ko jox moom. fii ñan ak ñan ñoo fi dëkk ñoo bokkoon ci accident bi. fii sëñ Basirou ak sëñ Saliou ak Pape Ngom ak Babacar Dieng ak sëñ Fallou Fall waaw kooku surtout maam Seera Fall moo toogoon ci kanam waaw affaire yi moom métti na de grand métti na trop. sob bi ñoom ay ñaata at lañ amoon ay non ñoom ñett ñi léegi ñu lay wax nii ñoom ay xale lañu ñun ñoo leen jàngal métier ñun ñoo leen jàngal métier kenn ki rakk la si man ñaar ñi jarbaat la si man ñun ñoo leen jàngal métier ñoo yarandoo fii mais yeneen ñaari kii kenn ki lekk sama morom la Babacar keneen ki moom suñ Fallou Fall moom man moom kii woon tuñ mais moom surtout maam Seera Fall waaw affaire daal noonu la demee. sob bi de si li ñu wax dañ ne benn karkaat moo jóge si voie am yéeg boodun bi fekk booy di ñëw mu dal seen kaw waaw benn karkaat bu jóge woon Touba di ñëw booy di dem Touba karkaat bi jéggi dégg naa ne li mu doon daw a bari mu jéggi boodun bi yéeg seen kaw. karkaat boobu daa am ñu si décédé. non benn nit moo si nekkoon mooy ki ko doon dawal mais nee nañ léegi dafa blessé rek waaw mais kiiwul quoi mu des dem. sob bi exact fan la amee ci yoonu Touba. Diourbel Diourbel la amee. dañ doon yóbbu koor waaw far yàlla kii leen waaw. ñi gaañu moom fan la dëkk fii ci Diamaguène. Diamaguène si kaa mbaaw kenn ki bas fii la dëkk ak sëñ Saliou moom mbër la woon sax waaw moo lañ doon woowe déranger quoi si làmb ji la nekkoon ñu ko doon woowe si déranger waaw moom moo doon dawa sax moom moo nekkoon chauffeur bi mais keneen ki nag suñ jarbaal rek suñ mag bu jigéen a ko jur moom moo féete buun mais yaayam fii la jógee fii la juddoo moom moo féete buun te nag ba yaayam gaañoo sax yàggul démb laa la ñoo toog nii bam naa ma sama armeeru yaay laa jóge nii ba siyaar ko pare billaahi wallaahi taalaahi Pam Ngom mu ne ma dëj bi de ba sama ko woo sax wax ma ko armeeru meer bi rek laa jaaroon nii ñu toog nii billaahi wallaahi ay chauffeur lañ correspondant Kër Massar ay chauffeur camion lañ quoi correspondant Kër Massar waaw ñoom ñëpp ay chauffeur lañu léegi ñoom ñëpp ay chauffeur lañu benn booy bi oto ma ngi ne mu gaare bas waaw keneen ki pango oto mooñ croisement gaare moom kay affaire yi grand lu la waaye mën a wax moom li ñuy yëg fu mu nekk nii ñu nax yàlla rek koo xam boo bëggee dégg li ñuy yëg ñu nax yàlla rek koo xam boo ñu fekkoon garas la ngay xam ne ñii ñàkk nañ bu ñu liggéey booy waxtu julli lekk di leen raw garas ba lekk dafa am jàkk bu ñu liggéey ba wàcc ñun ñi ñooy seen mag dañuy fekk fu fañ toog tànk ñu julliwuñ timis duñ tasaaroo dem ñibbi billaahi wallaahi taalaa
metti na de metti na perte nañu lu rëy Diamaguène moom perte na lu rëy waaw waxuma dara sax mais kilifa gi fi bàyyeekoo tamit muy Lamine mais yàlla nag mooy doxalee ay mbiram nii quoi. mais ci gis accident yu bari en tant que chauffeur lan moo ko waral. waaw mais gars yi ñoo dul dawal ak seen sago rek kana àdduna dara jor fa yaakam oto si tali loo daw am na léegi ku lay romb munoo fee daw léegi lu fi nit dawul c'est nit ñi la ñoo war a ànd ak dal chauffeur la da nga war a complet responsable xam ne li nga yore la da nga mat le moo tax ñu jox la permis kenn xool ab dof la di koy jox permis dañ lay xool si xalaat lépp soog lay jox permis kon boo toggee si oto nga la yow nga am lekk nooy doxee yow mi nekk si oto bi yaay jàppee sa bopp nit jàppee ñuy dox si tali bi ay dof loolu lay problème mais gars yi lu leen neex la ñuy dawale si kaw tali bi te oto malaaka la amul maa ko mën amul nii non boo si deful loo si war a def rek mu war la defal li la war rek si moom boo si deful loo si war a def mu war la kenn mënu ko jeexal xam nga lii booy leen dal nii dañ leen a tooñ yaa ngi sa voir di dem nit jóge fële léegi ne sa kaw rëjëx. ñoom ñoo nekkoon ci 4x4 bu bula bi wala bu weex. non 400 kii bu weex 407 la bu bula 4x4 bu weex bi nag moo leen tooñ accident bi ngi am environ ban heure. Bala may ma tuuti maa ngi lay woo. environ ban heure la accident bi am. xam na 13h30 parce que ñun dañoo julli ajuma rek ñu wooñu man ak léegi sama benn copain Mbay Fall moo ko njëkk a yëg parce que raka ma ko woo ba mu ko wooye mu woo ma comme te ñun ñooy magum garage bi foofu ñu nekk ak booy mu woo ma mu expliqué ma ne ma nag amagu guma si léegi lu ma leer ñu woo suñ benn copain Baye Fall moom moo ngi woon si Njaga Njaay bi ba mu ko wooyee laaj ko ne ko booy laa dégg dañoo accident si yoon bi mu ne ma waaw loolu de am na mais ñun romb nañ oto bi mais dañ ko muur boobu ñoom xamuñu ne accident bi si booy la ma ne ko ma ne ko amu ay moor mu ne ma loolu de mënu see ñàkk après léegi si laa xam ne choc bi metti na après léegi suñ benn copain moo woote si péage ba suñ benn copain bu liggéey si péage bi yore oto yi si service péage bi moo ne am na benn oto bu ndaw bu soogee bu jóge woon Dakar mais kenn dundul ñun lii lañ si am après léegi si laa woo léegi sama copain bi mooy Magu Bas man ak moom la ñoo maase ñoo jàngaloo métier bokkoon benn nekk ci kër gi fii mais jabar moo ñu tàggale même moom sax léegi dafa ko waroon a dem mais dafa sonn la moo tax mu tëddoon di nelaw mais gis nga yàlla boolewu ko ci moom daanaka moom mooy kilifa booyam parce que booyam ci loxoom lekk lañ jaar moom jarbaatam yooyu ak rakam jooju ñoom ñëpp ci loxoom lekk lañ jaar bañ toolee jàng métier moo leen jàng métier bañ teree ci beru ko moo leen ber yàlla mi ma tiim xam na loolu fu mu nekk nii metti na de koor yi ñoo ngi Diourbel mooy hôpital Diourbel mais noonu leen di jaare yóbbu leen Touba xam naa war nañoo pare sax pour yóbbu leen Touba noonu denc leen waaw. kon fu nekk nii ñu ngi waaj pour yóbbu leen Touba. waaw. kon ñi dem ci rob bi dem nañ quoi. waaw ñi dem ci rob bi dem nañ am na woon léegi ñu fi bàyyeekoo tamit ci 6 heures bi ci fajar gi
mais comme te ñëpp mënuñoo def na faw am ñu resté fii te moo tax te amoon na dem ci kooru démb bi ñu robi woon am na te tamit ñu jaaree noonu dem ñu fekk jëleen démb wax léegi ba léegi ñooñu si àll bi foofu ñi demoon sax am na ñu nangu te ñëw parce que lépp benn famille bi la lépp benn famille bi la kenn amul sa ngoru lépp lu jéggi pour ñëw ñoom ñëpp Diourbel lañ jaar. non mais moom àdduna ñoo ànd de parce que moom lu métti moom yàgg na fi am mais affaire yi daal doo mën a wax lépp quoi parce que lu ne jóge na fi barki dem na suñu papa jóge na fi fii ci kër gi yàggul te moo wax doom boobu rawante wuñu yàggul moo wax doom lekki jur benn booy bi pam ngoom rawante wuñu billaahi yàggul. kon fii ñaar ñoo fi dëkk quoi ci kër gi. waaw ñaar ñoo fi dëkk. ci biir kër gi fii la fi nit ñi toog nii ñaar la ñoo fi dëkk. muy kan ak kan. muy Bas Diouf ak sëñ Saliou Baye Sall ñu koy wax déranger. ñoom ñaar doon bokk. ñoom ñaar maanaam Baye Sall magam jarbaal la si ñun magam jigéen moom moo bokk ak ñun moo ko jur jarbaal la si ñun moo ki nekk buun maanaam lekk seeni yaay lekk ñoo juddoo fii ñoo bokk ak ñun ñoom suñuy jarbaal lañ quoi suñuy jarbaal lañ. amiin waa xanaa di delawaat lépp loxo suñu borom rek te xam ne moom rek moo sañ lii te kenn mënut a xëccox moom te di xamal ne àdduna bi jeex na pare lépp lu fi waaye di def tamit na la fekk si lu baax boo ko deful rek perte nga gannaaw fii lu fi waaye def te defoo lu baax perte nga te dañu xam ne ay ndaw lañ nañ gën a sax si jaamu yàlla te delluwaat ragal yàlla bu baax a baax parce que léegi amul xale amul te xamoo nu mu lay fekkee xamoo nan la lay fekkee ñii tey ku leen waxoon ne léegi doo leen ñëwaat jaamu goon léegi duñ ko gëm duñ ko gëm mais sant yàlla rek parce que jaam bi moom da ngay nangu quoi dogalu yàlla boo jàppee ne sa bopp ñoom bis bii leen dal nii man moo ngi may xaar te xamaguma kañ la te xaw ma naka la may fekkee jàmm ne war nga di sóoraale loolu de du ndax dee ñoo ànd grand loolu kenn mënut si dara di ñaan yàlla mu fekk ñu si lu baax waaw jërëjëf.